asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, rawatina njabootu Sëriñ Fall gi ci turu nga xam ni su ngeen déggee suñu kàddu rek baatu ndigal na lañuy doxee moom la yëkkati suñu kàddu benn ngi gisee ñu jëf baatu ndigal mi jëfi sëñ Fall jënd suñu mbir mi sax ñoo ko ñaan ak yàgg ko wér moom kàddu yoo xam ne da koo jëlee ci kilifaam yëpp nag, waaye nag moom ni ngeen baaxoo dégg suñu kàddu rek ni ngeen baaxoo déggee suñu kàddu mooy buntu kër Cheikh Fall di buntu kër bu nekk suñ Fallu taaw ba, ndax moom fu mu fa ne fol kër gu mu tàbbi dis ko fa yilif ndax mooy taaw kër ga. taaw bàyyi nag mooy jëwriñu kër gu maa doon lu waaye def jógoo kër bàyyi taaw bàyyi la ko defal, kon kër yëpp lu si Fall def lu ci waaye def rek si Fall nga ko defal. may jégalu kàddu yi wax nga xam ne sama lam daal leeru, waaye baatum ndigal moom su egsee fa nga jëfe ko moom suñ Fallu nag moo di baax ci turu kilifaam yëpp muy tànn gi nga xam ne jëwriñ Sëriñ Tuubaa da ko tànn jëwriñ Cheikh Fall ji fa Wormay Touba teg ko ci loxoom mu ànd ko njabootu Cheikh Fall gépp. loolu ku dégg wax ji rek te moo ak dégg soo xamee daan des bu kenn jàpp ni Wormay Touba ñu koy jox jëwriñ Cheikh Fall képp ku yaakaar ne ci Sëriñ Tuubaa waaye sa bunt ci Moustapha Sall sa mooy Sëriñ Tuubaa sa bunt suñu borom tabaaraka wa taala di Sëriñ Tuubaa mii tat mi ngi ci biir Wormay Touba ñëpp rek dañu boole suñu àndee faw na am njiit moo tax nu fab jëwriñ ñi jox ko jëwriñ Cheikh Fall bi moom itam mu ànd ko buntu këri Cheikh Fall yëpp ñëpp ànd moom ci liggéey bi ban dajaloon nag te tànn tur yoo xam ni dañ leen tudde tànnee fi ñu tànn ndax ki tànnoon kenn dama Sëriñ Tuubaa mi lam tànnoon nag ku ne xam ne Cheikh Fall tànn ñu Cheikh Fall yi kon nag ñiin tànnaat ci biir tànnee fi ñu tànn lan kër gu ne ñoo jëwriñ ji daa tànn mbooloo ñu dajale ko muy mbooloo muy sàmm dëkk yi ma ñoo ne ci kanam mbooloo mi waaye ñëpp foo sàmm ndax mboolem buntu kër Sëriñ Tuubaa yi ñu tànn dem nañ fa jiital na taayu Sëriñ Tuubaa yi waaye kër gu ne dem nañ ba àgg jotul la baaru Sëriñ Tuubaa bi mu baaru Sëriñ Tuubaa ji seen Muntaxa mu ko nu ngeen sunu yàggal dundam gi wéram gi ak manam gi baat boo mu teg ci loxol jëleen Cheikh Fall di seen Moustapha Sëriñ Fall moom Sëriñ Mbar mel kàddu yooyu jëw yi ñu tànn ci biir kër yi buntu kër Cheikh Fall yi ñoo am seen matu ci turu sëñ bi ñu demal ko ci mboolem jëwriñ yëpp yóbbu fa baatam bii ci ndigalam moom sëñ Moustapha sëñ Fall sëñ Mbar mel buntu kër Cheikh Fall yëpp mboolem mi tànnaan nañ seen bi ñoo xam ne noo wër mboolem jëwriñ kër Cheikh Fall jëwriñ kër Sëriñ Tuubaa yi mu ngi taawi Sëriñ Tuubaa yëpp ak ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo si xaal seen maam ak seen maam wala seen baay dem fa yóbbu fa yar bande ki tegin wax kàddu gii seen moom daa jox seen moom Moustapha jël Cheikh Fall bi waaye na ñoom ko teg seen loxo ñu jëwriñ ji waaye ñëpp leen ko bokkal nag waaye ki am xam mi googu moom di xam ni ku si yaakaar ni Sëriñ Tuubaa ku ne rek foo nekk sàmm Tuubaa nga dangaa war a sàmmle Wormay Tuubaa jëriñ Cheikh Fall ji ndax nag sa kilifa yi njaboot Sëriñ Tuubaa gépp ku ci ne la muy xëyee mooy fi jant fenk ba fi muy sooyee sàmm Wormay Tuubaa ji lay ba mu jotee bal ba tey loolu nga ànd ak ñi ànd ak yow ñëpp loolu la jëw moo da jëw su jant sooyee lay fanaan ne mooy di sàmmal Sëriñ Tuubaa wormaam ji ci dëkk bi basman set loolu jëwul loolu
moo daj fépp moo daj ñëpp waaye ka ne ci bitim réew ak fu réew mu fa mën nekkee boo nee ci réew moom ne na fa sàmmale Sëriñ Tuubaa war na Tuubaa ndax nag ku Sëriñ Tuubaa seeb laa waxoon Tuubaa mooy fa am murid ne te la Sëriñ Tuubaa digle mu ko def lam tere bàyyi ko fa war a wàccee Tuubaa mu bëgg nag kon nag ka dem ba ci bitim réew ndax réew moom nekk fa la war a gën a sàmmee war na Tuubaa su fekkee ab dëkk la beru ne ci dëkk ba mu ne na ci sàmmal Sëriñ Tuubaa war may Tuubaa sàmmal ko boppam bu dee kër la kër ga mu nekk na sàmmal Sëriñ Tuubaa war may Tuubaa ji jot na ci baatu ndigal bi bu dee am néeg am ci bitim réew naa ngi néeg naa ngi murid dana bokk benn néeg waaye laal ba mu ci am na tàmbalee sàmm nag war may Tuubaa ci laal ba mu ne loolu ci la sàmm war may Tuubaa li jubloo wax ci kàddu yi mooy di wane ni fépp lu na war a sàmmee war may Tuubaa ji rawatina biir dëkk bii sëñ bi nag bëggoon kàddu yoo xam ne da koy daggee mur yi ndax sax nun ñu ko daggeloon ndax nu ñëwaale ci nun ñu tuba suñu borom tabaaraka taala di tuba Sëñ Tuubaa serafal tuba jëri Sëñ Tuubaa di tubal jëmi serafal bi kàddu yi mu yeesal ci nun te muy loo xam ne suñu njëriñu tey la fexe dal ak suñu njëriñu ëllëg bëgg nag ñii ñu xëy di seen tànn ñu dégg kàddu sëñ bii te di ko waxee ñu xëy tànn gi leen tànn doyloo ak yaakaar ak kóolute rek la noo bëgg nu teggi niñ ci yéen yoroon bu deewee nu teg ci ay junni ci ab yar ak teggin doxe ko ndax kenn ku ne dana laa boole ko xam ni ku jëfee ndigalam jëfe ngi ndigal Sëñ Tuubaa ndax tànn yi tànn kenn ku ne ñoom day ko xay maamaatam Sëñ Tuubaa ko soxla wala mu soxal maam wala bàyyam xaw mooy doon ci leen te ku ci ne yaa wóotu nag sa bàyyi ba tax ñu tànn la yow teg la ci kanam mbooloo ma ñooñu yaa yow ka tànnaat nag tànn fi ñu tànn la lu mu jëfee rek sa diggal la noonu lañ jullu wax ji nu bëgg mbooloo mi kër gu ne lan tànn du kenn du ñaar mbooloo la waaye mbooloo mi nag da ci am kenn koo xam moo yilif mbooloo mépp kookee nag bu ñëwee ba ci mbooloo mi ka jëriñ serafal tànn wala ñi jëriñ serafal tànn ñoo yaa jóon na moom loolu wax donc mu lay jëfe te du jëfe lu digle lan digle da nga lay jëfe te du jëfe lu digle looy digle moom itam ñoom itam muy ñu nga xam ñoom tànn jëriñ serafal tànn leen ñu bëgg na su ngeen ku ñëw di fi ñoom ni ñu def di ayeloo jóg gi suñu àndee bu seen yoon ne ci lu ñuy tere ci dëkk bi na seen yoon ne ci baatu kii naan rek lu mu xool moom muy loxo yi moom ku yem ci lu ñu tere sax nga xam ne da nga koo jot suñ gaa wax nag jéem jëni ko ndax ànd naa mbooloo won ko ni ko kee daa melu sàngam bu dee lu nu war a dindi la noo ko xamee na ko junjoon te murid moom jëf moom bàyyi mee dana ko def lay jëy ak murid mooy bu ndigal rek nga bàyyi nga wax ko sa kii rek bu dee lum la dindiloo dindi ko ci wax mbaa wala ci jëf waaye bu soo ne jëf na yow ndax war ma rek la nu sàmm su waaw war maa ko sàmm te ñi ñu tànn war ma leen fees del lu ci waaye def lu nekk te dëppoo ak noonu xel man la mbàjjoo waaye ak bëggam mooy bëggal sëñ bi ka ko tànn tamit kilifaam dugal ko ci biir lu tànn su soñoon la kilifaam tànn leen du ko gën kon koo ci gis mu def lu noonu njuumte la ci moom koo xam ne nag lu la digal nga te ne bàyyi ko mu ci koy seetaan yow ndax loo dugg lu rëy de suñu la ci génne nga génn ci suñ bëggoon nag nu jàppee nii kàddu yi ku ci ne fa nga jógee di fa mbooloo am na ku jiite mbooloo mi bu ñëwee fi ñi jëru seen bal tànn ñu ay seen kilifa ñu ay seen tànn ni waxtu sangam ñee war a jóg waxtu sangam ñee war a jóg suñ bëggoon nag su ngeen jógatee ba suñu jógatee ndax kenn jiituñu ci suñu jógatee ba ànd ak suñuy kilifa lu mbooloo mi bari ñu naan xool baat bi rek bu suñu yoon ne ci ak yàq bu suñu yoon ne ci lanu digal ndax bari naa lu am mu def am mu yàq te fekk amuy ak defaroom suñu yaakaar mooy ak defaroom te fekk mooy ak yàqam loolu nañ koy bàyyi xel nag suñ bëgg nag
nu yore bëti bëccëg yu guddi fu nu gisee lu noona te ànd ak suñu kilifa dara waruñu ci loolu kee mel na nangam waaye dindi gën a moom nay baatam rek waaw bu kenn dóorati bu kenn xaste bu kenn toroxal kenn ndax loolu du seen jikko du suñ jikko ñu waa Kër Seera ñu teggin rek li Seera am lu nekk ba rawee ko nii mooy yar bante teggin baatu ndigal donc la Seera fa rawee ñëpp kenn ci ñuy baax ñi waaye wala ka baaxam suñu borom waaye kenn ci mbooloo mi bëgg a baax dafa am baat bu mas a laaj kenn tontu ko mu tontu dafa laaj lu Seera fa rawee ci góor yàlla yi baat boobu rek la laaj ci digg mbooloo loolu nag dégg na ko ba Seera Faal di raw góor yàlla yi booba sa maam judduwul wala sa baay judduwul waaye moom faalewul ñuy wax dafa téye micro ba rek di déglu ba xam ku xam loolu rek na ko tontu waaye muy ku yaatu nag waaye ku xol ba yaatu muy muñ ndax wax na ko lu ne di ko woon ni ko ba ko Seera amee limal ko ay kilifa ni boobu du judduwunu waaye loolu du la ko tax a jóg moo xam li tax mu Seera Faal raw yëpp la bëgg rek li mu jot ba ñëpp tëlee mu wax benn baat bi képp nga xëy doy na jabar Seera Faal gi fu ñu leen ko waxee doy na genn kàddu googu képp doy na fu mboolem Seera Faal daje dañ leen li Seera Faal rawee góor yàlla yëpp mooy ak defar képp ak defar mboolem lu yàquwoon ba Seera Faal dikkal defaru te ba Seera Faal dikkee ba tey dara yàquwutul loolu la wax rek sànni micro ba mbooloo mépp songo na ko nga xam ne lu yàlla bind rek te muy lu sunu borom gërëm nangu na baat boobu yi ci ak defar doon Seera Faal rawee kat waaye bu doon yàqu du góor yàlla yi waaw defar rek kon ku ànd Seera Faal ku ne lan lay nawee lan lay taggee lan lay kañe muy soo bàkk mooy ab yar ak i teggin ak ku defar gi rek xam nañ ko moo taxoon joxoon lii doy la tax bokk na ci nag la yées mooy sa kilifa doy loolu ba fi lam la doy loo nga def ci dara lu ñu dul leen loolu duñ dal mukk nun yéen ñi tànn ay tànn fi ngeen joxe ni ñu baax ñëpp a maase suñu sañoon lu tal tarafte xëy du leen xos yéen ndax yéeni làmmeñu jëbal Seera Faal gi yéeni seeni bët yéeni seen tànk yéeni seen loxo kon nag suñu sañoon dara du gaar loolu lépp nag di koy daggee ndax loolu kat wóor la doon na bëri war a doon par ay weer bu ne ci àdduna li ñu Sëñ Tuubaa jox war nañu xaaj weer wa ñetti xaaj ay bis mu ne ñu dajee waxtaanee Wormay ndax mbooloo muy day mu ngeen gis ne day la fi barab di waxtaan lan sëq lan yor lu mu rëy li Sëñ Tuubaa jox ko ëpp waaw Wormay Tuubaa ëpp lépp dara tullu ni moom kon kaddu yu mat a yaatal la woog yu bàyyi ko si bi yoo xam ni mooy su ko ñiblu te koo xam ne daa bokk ci ñi tànn ku ne dangaa war a kaddu si bi gii soo xëyee delloo ko ni koo xam ne waxtu nodd wa daa jot mu déggal ko ba na maan tekk di déglu noonu waa delloo kaddu yi bàyyi ko si bi daggee ko boppam nag te ku mu gis ko ne fexe ba nga ñaawee ci yow waaw kaddu yi jëriñ Sëñ Tuubaa jaale jëriñ Seera Faal mu jaale ko ci ay jëwriñam nag ñu fab kaddu yëpp jox ko seen doom ji di taalibe di lépp yoon wi di Sëñ Faliilu mu jot leen loolu ko na ci ñëpp tënku ku wax ñu tànn ndax suñu kilifa ko tànn jox na muy leen yor ci seen turu kilifa nag waaye ci seen turu kilifa nag waaye turu kii yëlif lépp di jëriñ Sëñ Tuubaa ji kon kaddu yi la suñ bëggoon nag daggee ko na Wormay Tuubaa ji noonu ñu ko yor Wormay Tuubaa réy na façon bon lool lu ñu toll am waaye lu ko ëmbul kon ku ko teg sa loxo yéen man nag war a fees del sa loxo war la jëkk yëkkati ku mukk ngir lore defar rek te am na loxo ay yàq la moom du defar loolu na ko bàyyi xel te ku ne am na ci loxo yi ba teg xool ko xam ne moo ciy wàllam nga fexe ba yéen maa dina ko gën a dolli lool ak Wormay ji penc yi tam penc mu ci dem su fa gisee lu noonu la suñu kilifa la naan nan ni tekk bàyyee loolu ak suñu kilifa moom dana dëpp yóbbu ci leen waaye dana wax ak kii borom penc ma te lu leen wax rek dana ko jëfe bu dee lu mënul des na ko jéem waaw ndax defar Sëñ Tuubaa rek mooy tax ànd ak Sëñ Tuubaa mi wóor seen maam yi ak seen bàyyi
kon kàddu yu rafetam yoo xam ni waaye na ko mën a dégloo fu nekk waaye na ko mën a déggee fu nekk yu kàddu daal mu bàyyi ko jël Sëriñ Tuubaa mu bàyyi ko jël Sëriñ Faal bàyyi ko ci ñi def ñu ay jëriñam ñu xool loolu kàddu yëpp na tegoo ci seen loxol doom ji di seen teel mi mu jottali loolu kon mu jottali rek ni ci war waaye fas na nu yéene jëfe ko nag fas na ko yéene yaatal tam ba ku ne xam ne yërmande rek la Sëriñ Faal feese baat boobu ka waxoon wax képp koo wax waroo ci teg leen Sëriñ Faal ci ak defar la rawe lépp la rawe ñëpp la rawe fépp koo wax ku ne waroo ci teg leen yaa ngi maa ngi sàkku nag nu yaatal ko ci mboolem jéem ñi rek waaw dañuy xam ne nu bind seen tur te joxe leen nga xam ñooy wër dëkk bi ñoom faral la ci ñoom ku nekk def ko ci aw wootekaayam di ko déglu soo xëyee ba ngaa dem wala boo gontee ba ngaa dem wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu suñ baa ngi ñaanal jiw ñi nga xam ne di leen tànn ne ci kanam mbooloo mi di wër dëkk bii la njëkk mooy seenu wér yàlla na ko am ndax ku wér rek mën a liggéey suñu borom moo mën a topp yàlla na seen dund gi dolliku yàlla na seen wér gi dolliku yàlla na seen mag gi dolliku yàlla na seen jib gi dolliku loolu la si ñaan di ko ñaan njaboot Sëriñ Tuubaa yëpp di ko ñaan njaboot Sëriñ Faal waaye mu gisal leen ci ñun tànn nag ñu yorum war ma ji dina ko doxal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi